ayca ñu ngi nuyu képp koo xam ne tamit internetu Bataaxal TV nga di kontaan ci seet bi ngeen ñu seet si tey. sañ-sañ nga. merci beaucoup de la. vous êtes trop belle macha allah. am gan yu mel ni yéen faaw ñu waajal ko rek. loolu for na kon ni ma leen ko waxee rek Awa yow da ngay yëngatu ci wàllum séduction côté góor comme côté jigéen mais dafa mel ne waa da ngay yëngatu ci li nga xam ne mooy wàllum paj ñu lay wax Awa Linguère depuis quand yaa ngi ci métier bi. depuis bientôt 5 ans wala 6 ans donc dañuy faj dañuy def coaching donc bu ñu nee faj accompagnement la ndax nit ki ñëw dis la soxlaam nga conseiller ko won ko produit yoo xam ne yu bio yu naturel la mën nañ ko méngale ak faj mais lépp loo xam ne bien-être la lépp luy neexal biir néegu sëy lépp luy dimbali góor ak jigéen ci biir néegu sëy ci la ñu nekk. macha allah am na solo bu baax a baax ñu tàmbalee rek ci wàllum paj bi parce que tey Sénégal comme niñ koy waxee rek gars yi xam miin nañu fajub traditionnel tey yow say garab lay saytoo ak koy composé ak yan maladie lay sa garab di faj. duñu nag defar ay produits aussi duñu faj duñu ay docteur duñu médecin duñu sage-femme mais nag dañuy ànd ak ay praticiens ñoo xam ne dañu gëstu li ñuy def ci wàllu faj di ñu proposer ay produits yoo xam ne yu bio la. li ñuy def mooy dañuy yëngu ci infection sonal na nit ñi dañuy yëngu ci jigéen ñi dul yëg plaisir jigéen ñi dul tooy donc premier diagnostic nag coaching la waxtaan ak suñu internaute wala képp ku ñu woo donc balaa ñu lay proposer aussi dinañ la orienter hôpital boo defee échographie ñu mën a xam ndax da nga am feebar gynécologique mën la proposer ci produit yoo xam ne naturel la dañuy gëstu nag ci plante yu bio yu naturel yi nga xam ne dafay faj de façon très naturelle te du am benn effet secondaire. comme ni nga ko waxee am na solo tey jigéen ba nga xam ne kon tu ñuy wax rek côté sexe c'est un peu tabou ici au Sénégal am na ay jigéen yoo xam ne dañuy daal di complexe ñëw di wax li leen dal kon ay infection te xam nañ ne infection lu doy waar la si jigéen parce que complication yi bari na bu baax a baax tey ku jigéen ki su ñëwee ne la Awa dama am infection tey loo koy conseiller avant tout. heureusement que ñun Kër Linguère on a réussi à lever ce tabou. bu ñu gisee ci vidéo yi ñuy publier ci suñuy plateforme tabu amu ci dañuy dem ci digg sujet bi expliquer clairement nit ñi mën a comprendre parce que c'est un phénomène boo xam ne wala lu graaw infection dañu ko xeeb mais mën na indi décès mën na indi infertilité mën na indi cancer donc day baax ñu ci di waxtaan bu baax a baax ku ma ne nag da nga amee infection da ngay xasanu wala da nga amee mauvaise odeur vaginale première chose nag bi ñuy waxtaane mooy habitude intime nga changer sa habitude intime. c'est quoi habitude intime. voilà mooy ni ngay dundee ci côté hygiène intime ni ngay raxasoo yan lingerie ngay utiliser ñaata temps ngay bàyyi lingerie ci sa kanam wala yan coton ngay utiliser booy gis règle yooyu yëpp c'est des habitudes yoo xamante ne su jaarul yoon doo tàggoo ak infection donc baax na nga proposer produit infection mais liy gën nga wax nit ki fi infection bi di jógee mu dindi ko nga xam ne dootul amee infection. souvent pour yow infection lan moo koy joxe. alors benn chose bu njëkk bi joxe infection mooy souvenement yoo xamante ne nylon la du coton souvenement yoo xamante ne noir ndax day xëcc tàngoor te bu tàngee rek day guus su guusee milieu bu favorable la pour microbe juddu fa dund fa màgg fa. di raxasoo savon ordinaire dara gënu ko ci tàggoog infection soo toogee toilette bu pare nga fomp ba woo balaa nga jëlaat sa souvenement sol donc c'est des habitudes yoo xamante ne bu ko nit ki adapté wul defar ko na mu ko war a defee rek tout le temps dafay amee infection soo demee ginnaaw kër au lieu que ngay raxasoo ndox mi di jaaraat ci kanam mën na dugalaat microbe yi ci kanam loolu dafay indi infection urinaire donc c'est des gestes yu tuuti mais yu am solo ñu di ko partager nit ñi mën a xam. donc boo fóotee say souvenement weex ko ci naaj ba mu tàng nga dugal sa tiroir boo amul naaj comme appartement yi wutal sa fer à repasser soo fóotee say souvenement weex ko sa salle de bain duy am naaj mais boo paree nga passé ko ba mu tàng doo ko ranger. ani nga détail bu am solo comme tey soo demee toilette waroo jël ndox bi waroo def kii utiliser ndox bi sa ginnaaw sa kanam nga ko war a utiliser dafa nekk benn détail bu man moom c'est la première fois pour dire vrai c'est la première fois ma dégg loolu kon jigéen tey na muy utiliser intimité boppam dafa nekk quelque chose boo xam ne c'est des règles yow tey ku jigéen ki mun na ñëw am maladie infection ba pare déjà kooku loo koy digal. alors li ma koy digal en premier lieu conseiller ko ci habitude intime alors bu paasee nag mën nañ ko proposer suñu plante bi nga xam ne dafa baax ci infection muy neb-neb
neb-neb bi donc baax na ci infection li ci gën a neex mooy day tëjaat jigéen naturellement te amul benn effet secondaire day dindi infection bu dee da ngay amee perte blanche yu am xet da koy dindi ba mu set ci yow. comme neb-neb bi boobu yàgg naa ko dégg. jekka baax na aldanke baax na quatre côté baax na yooyu yëpp c'est des plantes yoo xam ne c'est disponible ci Kër Linguère wala fépp foo mën ci dem li ci gën a neex mooy produit boo xam ne c'est naturel. noo koy utiliser. alors bii da ngay baxal sa ndox ba mu baax nga sotti ko ci paan bu yaatu boo xam ne di nga ci mën a toog nga sotti lii xaaj bi donc soo ko sottee da nga ciy toog 30 minutes lépp luy infection microbe bactérie day dañ da ngay tàggoog infection li ci gën a neex da lay tëjaat ndax souvent jigéen mën na say at ñaari at am doom amaat doom commencé ubbeeku te góor ñi bëgguñu lu yaatu donc bii da lay tëjaat ba nga tëju. xale jigéen ñi gaaw dem leen ngeen uti ñëw leen gaaw chez Awa Linguère. góor gi am stress coono impuissant pardon donc néew kàttan ci sa kaw lal yooyu yëpp dañuy proposer produit yoo xam ne soit muy traitement wala ñu proposer le produit jooni maanaam nga def ko tey def ko ci saasi mu dolli la kàttan bu doy waar boo xamante ne madame day kontaan ci kaw lal bi. macha allah am na solo bu baax a baax souvent am nga ay clientèle góor ya nga xam ne lay woo lu baree bari yan feebar lañ lay gën a dénk yow. néew kàttan. impuissance wala faiblesse yenn saay nag ñoom duñu comprendre ndax sa performance yenn saay sa coono mën na ko wàññi sa stress mën na ko wàññi wala habitude boo xamante ne nekk ak soxna soo xam ne du la déglu juste nga nekk ak soxna soo xam ne du la déglu amul sa jot du xool ndax yow naka la lay soulager pour que guddi nga mën a performant. kon stress mën na tax góor am faiblesse. bien sûr mooy numéro 1 ci facteur yi nga xamante ne day yóbbe nit néew kàttan. xale jigéen yi yéen a ngi déglu Awa. déglu ndax affaire bi xel la ak xol yëg-yëg la ak xalaat donc balance la bu dee xalaat bi moo féete kaw rek yëg-yëg bi dafay wàcc donc xalaat bi nag problème yi nga xam ne nit ki da koy am problème yi muy am ci liggéeyukaay wala ci biir kër gi yenn saay sax góor du bëgg yàkkamtee àgg ci këram ndax lan yàlla jox ko soxna soo xamante ne dafay bëri détail bëri lu muy lijjanti bu téléphone sonné jàmm jeex ci biir kër donc mënoo yendoog sa jëkkër mayoo ko jàmmaloo ko xooloo ci lu mu yendoo am na stress am na coono nga ñëw bëgg mu performant ci kaw lal c'est pas possible. kon xale jigéen ñi bàyyi leen ci xel bu baax a baax mais ci biir loolu Awa tey góor bi nga xam ne ñëw na mu ne la souvent man j'étais en forme mais tey dama dem ba ci digg bi amatuma forme dem na ba nga xam ne moom pour mu jóg sax c'est tout un problème kooku lan nga ban garab nga koy jox. alors balaa boobu dañ koy laaj rek ñaata temps la durée bu dee loo xamante ne durée wul lu yàgg ñu xam ne peut-être c'est quelque chose boo xam ne am na circonstance bu ko waral ñu waxtaan ci lan mooy cause yi lan mooy problème am ndax am nañ communication bi war ak soxnaam. beneen chose bi ndax ñu ngi durée ci préliminaire maanaam mi ngi def préliminaire yu yàgg waaw waajal combat bu neex ci xool say parties yi daaneel sa soxna sa partenaire fan lay yëgee plaisir yow say point faible ndax xam na ko. ngeen nekk durée rapport balaa moo neex ngeen jéggal ma ci kàddu bi balaa mooy yàgg faw préliminaire yi yàgg durée jël temps parce que jigéen mooy gën a yéex a daanu ba 15 minutes sax doyul góor mooy gën a gaaw daanu jigéen parce que moom fi muy daanoo yoon bi dafa gàtt par rapport ak jigéen il faut nga comprendre sa soxna bu la neexee jël sa temps ci préliminaire ba 15 minutes lépp loo xam ne moom da koy yëgloo plaisir nga nekk ci ba xam ne kii départ na orgasme am départ na nga xam ne boo nekkee ci moom boo gaawee daanu sax du ko sentir trop ndax moom bég na. dafa war a bég dafa war a yëg li ñuy def dafa war a daanu. xam nga ne am na góor ñoo xam ne xamuñu loolu. même am na jigéen ñoo xamante ne xamuñ ne jigéen dafa war a daanu ni góor di daanoo. yuuxu gémir génnee liquide jigéen noonu la war a daanu mais jigéen ñu ci bëri xamuñu ko dañ jàpp ne rek c'est un devoir conjugal boo xam ne dañuy ñëw rek jox seen alaaji mu def ci lu ko neex soog ko ba doyal ba yëg boppam alors moom dafa war a yëg boppam. jigéen ñi ñoom seen côté kon ni nga ko waxee noonu côté boobu yombul lan moo tax yombul en tant que femme mais en tant que coach. parce que dafa gën a yéex que góor ñi ñoom seen processus su daanu ñoom góor moo gën a gaaw pour jigéen il faut que nga xam réellement bu dee góor mën na def moins de 10 minutes pour daanu jigéen mën na def plus de 15 minutes te du yëg boppam du daanu.
moo tax importance su def préliminaire lu yàgg importance su communiquer ak sa soxna ba xam moom yan moyen moo koy daaneel yan ñooy point faible am nga mën ci di ci sëgg di ci nekk jël sa temps mu mën a daanu yéen ñëpp ngeen yëgandoo plaisir. su ma déggee ci sa waxin kon tey ka nga xam ne mu ngi sekk ak jabaram kon avant tout plaisir bi dafaa war a nekk ba pare envie bi dafaa war a nekk ba pare. désir dafa war a nekk aussi tamit bu dee sa soxna dafa yendoo liggéey sonn pour mu yëg plaisir dafay jafe te ñu bëri xamuñu ko coono rek mën na tax jigéen du yëg sax plaisir du yëg bànneex ci li muy def ndax day yàkkamti alaaji pari ba mu dem tëddi noppalu ndax day yendu ci kër sonn yendu ci liggéey yendu ci xale yi alors góor boo comprendre loolu wala boo xamul loolu rek c'est un problème la première chose mooy boo wàccee ni sa soxna di la toppatoowee xooj say tànk bés maase ko pour que yow nga relaxé wu yow itam xoolal na sa soxna yendoo bu dee ci coono lay yendu pourquoi pas ngeen partager un bain. awa la Linguère xam nga ni fii on est au Sénégal te on peut dire que 99% des hommes sénégalais sont pas galants. Le problème ici au Sénégal mooy que ne dañu foog ne jonge malheureusement jigéen rek moo war a jonge jigéen rek moo war a toppatoo borom këram jigéen ñi sax ñooy gën di sonn pour communication am ci couple effort yi góor di def mën nañu wax que ne c'est avant le mariage ci la bat bala pour conquérir pour am accord wala boog am soxna si bu mariage xasee am na ma góor ñi baal ñi ma ko sañ a wax des mariages am na peut-être ñoom ñu ngi séentu leneen ndax lan diine may na leen ba ñeent facilité bi ñu am ba bu neexul ñu xalaat ne mën nañ ko ami feneen problème boobu moo nekk ci fii Sénégal ci couple Sénégal mooy waral frustration yu bari ndax problème day am jigéen di wut communication góor di wut fa mu làqatu ci ginnaaw yu message am góor di wut fu mu làqatu ci ku koy déglu ci biti alors que am na nu mu doon dundeek soxnaam jàmm dina am la muy wuti ci biti ci ku ko déglu dina ko am ci biir këram. mais lan nga waral mooy yaakaar ak moo tax actuellement phénomène boobu am parce que problème manque de communication tey dafa am ci couple yi surtout les jeunes couples lan nga leen di conseiller. alors manque de communication boobu dès le début de mariage la ñu koy régler parce que c'est la base de toute relation nag surtout relation de mariage relation de couple une communication sincère nag une communication sincère lépp luy problème mën nañ ko régler ci biir néegu sëy pour loolu nag il faut yàlla may jigéen soxna capacité mu mën a nangu parce que communication pour que mu mën a continuer ñaari partenaires yëpp sawar ci communication il faut que ñiy communiquer nangu seeni erreur mën a nangu seeni tort te loolu nga oyof moo la koy may bu dee góor ki ci kër gi moom kilifteefam lay prôné fu mu toll du yomb mu nangu ay faayam du yomb mu nangu ay erreur am pour mën a corriger wu c'est le problème ici au Sénégal aussi jigéen ñi nga xamante ne tamit woyofuñu rëy nañu dang nañu làmmiñ loolu moo waral problème mu comme mel ni Amina. waaw dañu doy waar da ngay gis ku la woo sax pour diis la problème am mais yow mi muy woo pour waxtaan ak yow du la déglu dalay wax nga jox ko conseil mu détourner contourner andi moom ay argument am teg da ngay ci réellement da nga koy won yow que ne problème bi ci yow la parce que man mi nga contacter pour wax ak man sax mënuñu communiquer parce que nangu woo il faut que nga accepter am ouverture nangu say erreur pour mën a nangul ki ngay communiquer pour communication yomb lool la mais tant que amul rek da ngeen di dem ba ñaari conjoints yi dootuñu sawar sax ci communication parce que dañ naan communication bi du am benn njëriñ parce que du aboutir à chaque fois que de poisson la communication di terminer ku ci nekk day camper ci ay argument am camper ci dëggam jàpp ne moo am dëgg donc juste pour tënk rek ci côté communication li koy yombal mooy nit ki wàccee boppam li koy yombal mooy nit ki oyof li koy yombal rek mooy jikko yi nga xamante ne moom la ñu séntu ci nit ku jonge muy nga oyof nga nangu su ko defee rek da ngay mën a nekk ak ku nekk mën a waxtaan ak ku nekk. jonge du damay man tey sama jëkkër su wàccee lii avant tout da nga ko war a préparer ah kooku nag ñaareel yee koy def aawo duñ ko def mais ci biir loolu. jonge doy waar aha mais yow say clientèle aawo yi ëpp wala ñaareel. waaw ñaareel yi nag wax dëgg ñaareel yi ndax macha allah peut-être nag psychologiquement place bi ñu teg ñaareel yi la ndax jàpp nañ jigéen ju ci nekk position ñaareel peut-être jàpp na ne ki ko takk dafa am lu mu manqué ca biir kër ka ba wut si ko. waaw nag nangoo rek ñaareel yi dañoo jonge man moom ñaareel yi laa faral. macha allah jonge nañu ndax ñu ngi ci astuce yi
jonge nañu ndax saa su nekk ñoom itamit ñi ngi xool lu ñu devancer ki leen jiitu mais nag jonge du lool de ma chère. lan la. jonge jikko la. naa dëgg. nekkin la. jonge comportement la. lii accessoire yu mottali la. astuce de séduction yëpp dafay mottali jonge mais nag jamono ji jigéen ñi dañ jàpp ne loolu kese mooy jonge jonge ci biir néeg jonge ci kaw lal dafay mottali ndax sa jëkkër da ngay yendu toute la journée xoolal ci lu mu nekk xoolal yan jafe-jafe la am dee ko soulager toog jékki woo ko jékki message ko mu xam ne kama bàyyi sama kër mi ngi may xalaat. ndax sëy du lal bi kese comme niñ koy waxee mais gis naa fi ay produits yu am solo bi mâle fertilité ay teela bi c'est pourquoi. bi pour qualité ndoxu góor ñi nga xam ne dañu amee infertilité bëgg a am doom te seen ndox am problème soit duñu am walax jaan yu doy wala seen walax jaan feebar duñu mën a bouger duñu mobile wala sax duñu am dara ci walax jaan am na góor ñoo xam ne bu ñuy sëy mu normal rek jàpp nañ ne dara jotu lañ bu ñu toogee des années de mariage sans am doom ñoom seen yoon nekku ci ku jigéen ki yéeg mooy wàcc alors que ni nit ki di jékkee feebar ndoxu góor noonu lay feebaree ndoxu góor chaque 3 mois day defaru suy defaru nag ci la walax jaan di génn mais dafa am lu mel ni changement climatique alimentation yooyu dafay rey walax jaan wala mu affecté walax jaan ba mu feebar alimentation yi nga xam c'est trop sucré c'est trop salé wala c'est trop gras te Sénégal la ñu nekk ceeb bi niin na café yi foor na magi yi bari na ataaya yaa ngi nii da ngay yendoo lekk suukar consommé donc yooyu yëpp mën na affecté sa ndox te doo ko xam donc yëpp ay tee yoo xam ne la dafay yokk qualité ndox dafay yokk quantité ndoxu góor pour fertilité waaw bii de café bu magique bu doy waar bii mooy yokk sa performance nga durer plus de 15 minutes ci kaw lal moom café bi café bio café diététique boo xam ne aussi day réguler waate suukar pour diabétique donc ñi nga xam ne ñoo diabétique lu ci ëpp seen traitement seeni médicament dafay am yoo xamante ne dafay wàññi sa kàttan donc moo tax diabétique yi lu ci ëpp dañuy am problème ci seen kawlal moo tax ñu leen di proposer café bi nga xam ne day réguler seen suukar non seulement waaye nag dafay yokk seen kàttan bu baax a baax voilà c'est un café écrémé boo xam ne ça c'est pharmaceutique dañ koy jaay sax pharmacie même jigéen da koy utiliser pour yëg plaisir day tax jigéen di yëg plaisir bu baax a baax bi mooy meew bi complément alimentaire à base de fruits meew jooni la da ngay góor ki nga koy defaral wala mu jënd rek 1 heure avant rek day bënn naan meew bi moom itamit day yokk kàttanam day yokk endurance am day tax combat bi gën a neex gën a yàgg mu duré lu yàgg. mooy xaritu jeeg ji mooy xaritu góor ji ça se voit ah. bii nag bii café la. waaye bii nag mooy lem bi lem la moom meew bee yam da ngay bënn rek naan 1 heure avant moom itam mu def lu doy waar da ngay jouer ba sonn bu madame sonnul doo sonn. mooy lem baa ngi noonu moom laay conseillé bépp góor buy utiliser wala bu bëgg yokku kàttanam. waaw baa xam nga ne góor bu la seet si moom sëyam day daal di neex. problème du am ci biir këram day xëy di daagu di def lu ko neex ndax bagage yi yokku kàttan rek lañ fi am. macha allah Sacré Awa la Linguère di yëngatu rek ci wàllum séduction ak lépp la nga xam ne day neexal sëy mais suñ fa jógee ci góor ñi parce que wax nga la nga xam ne dafa am solo bu baax a baax te lépp sur Bataaxal TV rek lay daal di xewee waaye gis naa fi ay affaires yu nice gis naa fi parce que yee moo ci produit rek kon ni ma ko waxee sànq gis naa fi ay lingerie parce que lingerie fait partie de la femme. day wone jigéen day wone taaru jigéen day wone confiance ci jigéen donc day bégal góor dafay neexal sëy day yokk lu bari ci relation de couple donc aussi am nañ traditionnel sër yi nga xamante ne cosaan la am na góor ñoo xam ne dañu bëgg cosaan da ngay def sa sër bu weex tàll te ci say fer lal sa drap bu weex tàll sa parfum sa néeg xeeñ neex sa salle de bain au fait da ngay dundal sa jëkkër da ngay créer benn atmosphère boo xamante li ñuy wax da ngay yóbbu sa jëkkër àjjana koy yóbbu fu sori pour loolu nag il faut environnement boo xam ne c'est paradisiaque comme aljana rek daal di neex
gis naa fi waat kon tey ren bi paa rek niñ ko xewalee gis naa fi ay box ya nga xam ne danga koy daal di defar jéeg ñi kaay leen gaaw ci awali. ayca ñu ngi leen di invité bu baax a baax box pour ñi nekk ci biir néegu sëy ak pour nouvelle mariée ñi nga xam ne ñu ngi doog a dugg ci sëy souvent duñu xam exact lan ak lan la ñuy jënd. souvent les nouvelles mariées les jeunes mariés lan nga leen di conseiller ci biir. allez di leen di conseiller rek lépp loo xamante dina tax seen première fois yi neex du metti surtout parce que nouvelle mariée wax nañ première fois bi ngay sekk ak sa jëkkër donc warul metti benn mettiwaay parce que mën nga ci jëlee traumatisme choc boo xamante ni dalay topp ba dootoo sawarati sax sa jëkkër jege la te nag boo sawarul doo ci imprégné bu baax a baax bu yàggee àllaaji mën na xooli feneen donc lubrifiant yaa ngi fi massage yaa ngi fi drap yaa ngi fi décoration de chambre yaa ngi fi pétale de rose yeeg plume yeeg menottes yaa ngi fi. waaw daal la Linguère bu la seet si rek sëyam dina daal di neex bu baax a baax mais on est à la fin de l'émission tey kon sànq ni ma la ko waxee rek li ngay ko doon conseil jeunes yi mais tey en tant que femme mais en tant que femme mariée ngay daal di yëngatu ci lii sa dernier mot rek ak joxe waale adresse beeg numéro de téléphone yi incha allah. alors dernier mot yi nga xam ne moom la ñuy conseil dernier mot mooy juste ñu wax jéeg gi nañu gën a gëstu am une bonne préparation ci ménage mooy lan accessoires yi dafay compléter mais na fekk nga am les base bi mooy lan jikko day am astuce naturelle yoo xamante ne mën na séduire góor sans que sax nga contacter kenn astuce naturelle lu ci mel ni wax ju neex sa jëkkër day yàkkamtee jël téléphone am woo la ndax xam na ne boo décroché kàddu yu neex nga koy wax day yàkkamti bu wàccee dugg si ci kër gi ndax dina set dina xeeñ neex en plus lekk gu neex la fay fekk lekk goo xam ne danga koy servir ak la manière lekk goo xam ne danga koy servir ak ay napp yu set macha allah ndax mën nga togg plat bu neex plat bu préféré mais na nga koy servir mu sóor na nga koy cadre bi napp yi du may benn envie mu lekk nañuy mat seytaane si jëkkër yi ci nan nañuy fexe xool li seen jëkkër di ko bëgg di ko def parce que bu dee yaa ngi songi arsenal di wuti astuce te communiqué woo wala jàngoo sa jëkkër ba xam lan moo koy daaneel nga xëy jënd sa 100 000 nuisette di défilé suba ba jant soo mu toog fi mu toog yënguwul bougé wul yëgul li muy def parce que loolu daaneelu ko bu dee koo xam ne sër moo koy daaneel tu as failli te yàq nga sa xaalis donc nañuy xool jàng jëkkër yi soxna borom kër yi lan la ñu bëgg lan moo leen di daaneel lan moo leen